muy dem bay wax boroomam ni ko taalibe yëpp nit ñëpp leen bëgg mooy jub tegu ci yoon te yow yaay yarekat bu mag bi ndax yonente bi moo ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo ma tarbiya ba ma mat la ma doon te rafetal yarin wa sëriñ bi feelu ko ni ko yow mi yàlla tarbiye kon de bu dee buñ gëstoo ki yàlla tarbiye waat keneen la muy man yàllaa la tarbiye waaye man tamit yàllaa ma tarbiye rabbaaniyan naafihul wahaabu askuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillahi déggaat nga ko mu ne rabbaytani baada itaamin wa tarwiyatin kon ñetteelu ki ñuy gis yàlla di ko tarbiya mooy jàngkatu jaalibatul maraqib liñ gis ci gëstu gis nañ yonente mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàllaa ma tarbiya rafetal tarbiya ga ñu gisaat sëriñ bi ni rabbaaniyan naafiyul wahaabu askuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillahi ñetteel bi ñu gis mooy wa bi kitabatiya rabbi kulla mutaliin li wajhi rabbi sama xas dëgg di jaalibatul maraqib yow sunu borom de maa ngi lay ñaan ki taqoog moom rabbi ñaari rabbi yi bokkut rabbi gii ñun sëñ Aliou Mbaye ñiy jàngale ndax ñun sëñ Saliou Mbène rabbi gii yaa rabbi la woon ñu dindi yaaga mu nekk rabbi yow sama borom de rabbi yàlla nga ma yaral mu nekk mu nekk fi'lu maadi rabba kulla mutaaliin li lay waral ni rabbi gi ci des firiwul yow sunu borom mooy bim nasabee bin maasee lonk kulla mutaaliin képp kuy jàng maraaxib li wajhi rabbi noonu nga gis kon sëriñ bi jaayanteeg boroomam indi luy tarbiye nit ñi di defar seeni xol di leen jaarale ci yoon te aw yar du ca am wàll muy xaside yi noonu la jaayante waate uhaidullah ala axsil kitab bi xidmatin lil mustafa babi sawab kóllërante na maag yàlla fasante na maag yàlla kóllëre ci téye alquran ji téye alquran di ko liggéeyal ngir barke rasulullahi sallallahu alayhi wasallam léegi nag lim liggéeyal alquran moo taxoon mu waxoon ca nuuru darini maa ngi lay ñaan ci sama dund gi yal na sàmm alquran ba lenn du ca raaf wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani sil ayati daal di waxaat ni man qaadimal Mustafa li rafetal sama zahir rafetal sama batin lenn la rek ñun ko lan mu ni nekk gi ma nekk qaadimu rasul zinatu zahiri wa batini maa kawni qadiman lahu muttabia daal ni nag bégal naa yonent bi ci liggéey boo xamante ne keneen du ma dab li ma liggéeyal yonent bi ci liggéey bégal ko ci ba mu kontaan keneen du ma ci dab farahtuhu bi qidamin la saaniya laha min al qidami laysat faniya moo tax bi mu bégalee yonent bi ci liggéey ba yonent bi bég ba keneen du liggéeyaat lu toll ni li mu liggéey moo tax yonent bi fayaat ko mbégte moo xamante ni bégalu ca kenn farrahatil qalba wa nafsi tayyabat ci wakaana xaqan xam nga farraxtuhu bi qidamin la thaniya farrahatil qalba wa nafsi tayyabat nga gis foofa alxalba danoo indi alif ak laam ngir mu wecce yaa ul mutakallim farraat qalbi yonent bi bégal na sama xol waaye dalal na sama xel waaye moo tax mu ni maa ngi sant sa borom ñun ko looy sant sa borom mu ni damaa jagleel may xaadimu rasul santiwuma ko Mamor Anta Sali muy sama waajur santuma ko soxna Jaara ma jur waaye dama koo sant rek jagleel gi ma jagleel may xaadimu rasul may liggéeykatu rasulullah sakartuhu isqassani bi xidmatil ma issani sa xidmatin fil alani lahu wa fakka walami sëriñ bi noonu la jàppee ci xidma ba yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yonent bi di kontaan di bég ci liggéeyal gi ma ko doon liggéeyal ala alladi qad sarrahu ixdaami lahu muqaddaman ala alquddaami nee na yonent bi kontaan na lool ci liggéeyal gi ma koy liggéeyal ba mujj ni ma drapeau mbooleem ku ma mësal liggéeyal drapeau bi jox naa la ko yaa ko yilif tey lahu muqaddaman ala alquddaami mujj na maa jiital ci mbooleem ku ko mësal liggéeyal ma mujj nekk sa njiit noonu la sëriñ bi ak dundam ni mu futtee ko takk laxasaay liggéeyal xaadim rasul noonu la futtee ko laxasaay bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba yemalewu koog dara
mahabbati al muxtaari sayidina xubbul maganina wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan qadiman muskaani lii sanada bëgg gi ma bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dem na ba bëggatuma alal bëggatuma njaboot bëggatuma lenn lu ma jege ndax bëgg gi ma bëgg rasulullah daal ni nag lii saafara sama yaram mooy bëgg yonent bi lii saafara sama xol mooy bëgg yonent bi shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi shifaau jismi lii saafara sama yaram wii ba docteur musuma tiim wa shifaau qalbi lii saafara sama xol bii ba ma mën laa wax ni barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin ci moom dongu laa déggee wa saadati damin sun borom garantal na ma ni ma ko texe la wa saadati sama texe damina garante na ko waaye nag ku am li jiitu war a am saadati damin barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin sun borom moo ma setal ba ma set wicc ci lépp luy waral bokkaale sun borom moo ma setal wicc ci mboolem luy waral ak naafiq waaye bi ma setee ci lii nag wa saadati damin salama sun borom garanti ni ma yow ko texe nga kon nag kuy ànd da ngay ànd ak kum wér ni kii ak texem wér na te ñun danoo ànd ak xaadimal Moustapha Guèye ak texem wér na noonu nga gis tamit muy wane ni nag ni képp ku taxoo xitma résultat bii feeñ ci yow moo ne man de li ma leen di digal pour ngeen liggéeyal ma damaa liggéeyal yonante ba am ci résultat yassara lillahu bi xidmatil makin kulla asirin raadahu kun fa yakun yassara lillahu bi xidmatil makin kulla asirin yàlla jàppandal na ma ci biir liggéeyal yonante bi la ma yàlla jàppandal mboolem lu jafe woon waaye yamu ca wa raadahu kun fa yakun dem na ba tàggatal ma baatu kun fa yakun léegi nga ne seg bi muy tiiree léegi nekkul seg bu muy tàllal loxo danaan kun nekkal fa yakun mu nekk moo tax nga diggaat mun la yàllaa ma wommatal sekkereb kun fa yakun boo ñëwee di ma diis say bagage dama naan loola nekkal rek mu nekk yaquudu lii kun fa yakunu aaji minka bila iqdin wala taaji daan ni nag képp ku taxaw liggéey yonent bi alayhi salaatu wassalaam da nga daal di laq ay may adduna ak alaxira fa may yudim xasda wajin xidmatahu fa innahu sawfa yaxda bil atiyaati daan ni ku yàlla jagleel ngay liggéeyal yonent bi doo dajanteeg adduna ak alaxira doo ci dajanteeg lu dul mbégte te doo ci doye di ba mukk fa kullu man xassahu lbaari bi xidmatihi fala yulaaqi siwa albusra walam yahuni daan ni nag nii ma liggéeyal yonent bi ba am ci résultat noonu laa ñaane samay taalibe képp ku jug taxaw ngir liggéeyal ma nga am fajug aajo adduna ak fajug aajo alaxira daan ni suñ borom ñii jug taxaw bàyyi seen i ndey bàyyi seen i baay jaay seen i nelaw ak seen jot ngir liggéeyal ma man xaadimu rasul maa ngi lay ñaan lépp luñ soxla adduna may leen ko lépp luñ soxla alaxira may leen ko aaja jun am fajal leen ko waqdi hawaïja allazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu daal di waxaat ni maa ngi dalal seeni xel yéen taalibe yi fas yéene di ma liggéeyal maa ngi dalal seeni xel ni na ngeen yëg ni yéen ñi taxoo di ma liggéeyal tey njëkkante di ma liggéeyal garantil naa leen ni leen sama borom liggéeyal naa ko ba mu jox ma ay kër ca àjjana kër yëpp mënu ma koo jeexal kër yooyu yëpp ma am ca àjjana nag jël naa caabiya ñu nekk ci digg àjjana ma denc caabiya di xaar ñi doon njëkkante ngir liggéeyal ma bu ñëwee rek ma yëkkati caabi jébbal benn par benn inna allazina saarahu li xidmati fa lahumu diyaara wastal janna daa ci tegaat ni ko sunu borom maa ngi lay ñaan ci liggéeyal gi ma liggéeyal yonente ba am ci résultat képp ku ma liggéeyal baa mu siyaar si ma yàlla nga ko jéggal yàlla nga ko muccal wa kullu man qadamani awdaara fa najjihi waxfir lahu awdaara lii kon ab liggéey la boo xamante ni kuy liggéeyal xaadimal Moustapha na sa xel dal sëriñ Mawlaaya mu sëriñ Bakki Buso te gàtte ni ku mës a xëy benn xëy baa nga gont benn gont te liggéeyal sëñ Tuubaa dong tax laa jug ba saw ñàq tuuru ngir liggéeyal xaadimal Moustapha sawara amu ci yow wàll laqad xasama arrahmanu quddaamahu maa min annaari ikraman li faqril amajidi laqad asama mucc na arrahman
yàlla mii xéewale lu waay am yàlla moomee de te yërëm ku bëgg yërmaande yàlla muccal na xuddaamahu ku doon liggéeyal xaadimal Mustafa fu mu la muccal minan naar yi ci sawara la muccal ñun ko lu tax yàlla muccal ñi doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu ne ikraaman ngir terale ko Sëriñ Tuubaa mafulu li ajlihi da koo def sabab bi lu tax ikraaman ngir terale ko xaadimal Mustafa kon ñu ngi bañ a guddal ndax liñ yor bari na waaye jàngkat yaa ngi taxaw noonu lañ gisee sëriñ bi nag lii lépp mu am téewul nag mu dénkoon ñu rafetal suñ digganteeg suñuy dëkkandoo mbooleem tariqa bu nekkal sëriñ bi wegoon na la sëriñ bi waggaroon na la joxoon na la tamit wàccuwaay bi nga am moo tax ci njëlbéenam nga dégg mu naan jéggal ma rek moo tax mu doon wax naan nga gis sëriñ bi damay faral di wax ni ñun ñëpp la dimbali li ma koy wax bari na kin naan amul sëriñ ndax dafa jàpp ci ab wahabi ba amul sëriñ kooku sax la ko may aw fitam mu mën a jàpp lu ko mën a may ba du am sëriñ war na koo sant xaadimal Mustafa ndax sëriñ bi moo ñaanoon boroomam ne ko yàlla nga ma may sama dund gi mu sàmm hadiis yi sàmm bànqaasu hadiis yi sàmm mu mbooleem lu aju ci hadiis yi te ñooñu lan jàpp hadiis yu wér lanu jàpp te hadiis yu wér yooyee ka ko sàmm ba mu yegg si kan la xaadimal Mustafa sunil hadiisa wal furuuha kal kitaab hanil lazina amtanahu min al matab kon alxadis sunil xadisa wal furuuxa kal kitab nga xamante ni moom alxadis wal furuu kal kitab lii hadis ak banqaasi hadis ak alquran ak i banqaasam yëpp ñaan na boromam ni ko maa ngi lay ñaan lépp ma ñoŋal ko kon ñoom lanu jàpp ba tax ñu ni duñ topp kenn muy hadis yooyee war nañ cee sant Bamba waaye tamit noonu la jógee taxaw dindi complexe ci nit ku ñuul moom sëriñ bi taxaw ci kanamu tubaab bi ni leen nekk nit ku ñuul